ndax waa Badar kat li doonoon seen yitte mooy kaweel baatub yàlla. kon ku teew ci fu ñuy waxtaanee jikko yonente bi ak am njàngaleem yaa ngay jël la waa Badar taxoon ñu doon xeex ngir tasaare loolu ci nit ñi ci adduna bi nga jot ca loolu soo jógee fas ko yéenee jëfe ci sa jikko ci sa comportement ci sa waxin yaa ngi yóbbaale message bu am solo boo xamante ni jullit ñëpp mën nañ ca jariñu. xam nga nag fu ñu koy màggale dana am yu ñu fay aajowoo ci wàllug lekk ci wàllug naan mu ni képp koo xamante ni guddi gii la la yàlla wërsëgal ci alal fexe nga ba la fa nit ñi jëfandikoo ak lañ fay naan nga def ca sa alal ci lu dul benn yàq donte benn dërëm rek nga ci def koo koy mel na ni ku teewee yow ma Hunaynin boole ci muñ nag. xam nga li tax mu ne yow ma Hunaynin wa sabar Hunaynin dafa nekkoon xare bu tàng jir ba am na ci jullit ñoo xam ne wëqët di daw ndax metti xare ba kon moo tax wax boo gisee nag mu ni mel nga ne ku fa teew ba noppi muñ ña nga xamante la fett ya doon tàng la jësi ya doon tàng muñ nañ di ko dékku mel nga ni ñooñee ak bisu Badar ba nga xamante ni ca ñu dimb xam nga fii muñ la fi jëfandikoo fee mu dimbal Badar ko ne xam ne jullit ñee ko gañe waaye xu nañu dañ leen faa gañe gu métti moo tax ñëpp muñ toog ku màggal guddi gi ci sa wërsëg te ña fay daje ci la ñuy lekk mooy tax lu mat a fonk la ndax gis nga adduna bépp bunt boo fekk boo xamante ni sa texe mën na caa aju te ni ma ko waxee léegi yàlla li ko gën a ñor mooy doomu aadama yi gis nga julli gi ngay def sa néeg yow dong la koor gi ngay def yow dong la waaye yàlla jëf ji ko gënal mooy liy jariñ doomu aadama yi léegi nag digal na ko ñëpp waaye nag li ko gënal mooy liy jariñ doomu aadama yi mooy tax bis yu mel nii nit ki daf ko war a def occasion bu dikkee lu man ci ay berne ci alalam mu def ko ngir yàlla ndax xamoo ndax diwéñ dana la fekkaatam déet ni nga xamante ni ab traite su dikkee wala ab été ca ñu nekk ci biti ni ñu ko xamee ni ngay góorgóorloo ni ngay far wala ñu ne sànc yi ubbi na kenn ko ci nekk takku góorgóorlu fas yéene gañe lu bari bis yu mel nii nit ki mën na cee defaru ba faw te dootu yàqu nit ki mën na cee dugg aljana mën na cee texe ba faw te dootu texee bi loolu nag nañ koy dàkk ci bis yu mel nii mu ni képp koo xamante ni màggal na bis bi sunu yonent gane àdduna képp koo xamante ni teewe na guddi gi nga xamante ni gën gi mu def ci la gane àdduna di ko màggal ci jàng alxuraan tudd yàlla ak di bernde ak di bégal nit ñi moo xam suukar nga am boole kook sa meew boole kook sa ataaya boole kook sa café boole kook la suukar di àndal ñu di ko berlee nit wala nga am sa ndawal togg ko ba mu aw yoon nga di ko jox ña fa teew kooku day am na loo xamante ni dana ko saxal mbégte ba faw adduna ak alaaxira te du daje lor bis bi nga xamante ni xeet yépp danañu daje xeet yépp danañu daje muy bis ba nga xam ne xeet yépp danañu daje képp koo xamante ni guddi gi bu dikkee nga jël ci sa wërsëg loo mën a defar ci xeeti berne nga di ko def bis ba nga xamante ni xeet yépp danañ daje bis boobu suñu borom subhanahu wa taala dana la musal ci fitna ja ak naqare ak coono ya ku ci waajal aw ñam ba mel na war a mel seet ñay jàng alxuraan di tudd yàlla nga jox leen ko mbooleem ñi nga xamante ni ñu ngi dox jëm ci lu baax lañu gën a bëgg fañ gën a bëgg a yegg ci aw yiw na nga xam ni egg nga fa kon njariñal bis baa ngi noonu yi kum fekk ci kaw suuf war nga caa def sa kem kattan war nga caa def sa yitte war nga caa defit sa farlu adduna nag ni ma koy waxtaan wax day këru bu wute képp ku fi nekk nay bàyyi xel loola amut kenn koo xamante la nga nekk ñëpp dañ ca ànd ak yow ku jàpp ne danaa nekk ci loo xam ñëpp a cay ànd ak man ndax nga sa bopp fi mu ne tey bala nga ko xam nga amoon loo xalaat rek bëgg koo def woo kenn laaj ko ci xalaat mu génn nga woowaat keneen laaj ko ci xalaat ba muy fukki nit fukki xalaat yi bokkul mën nga ko am ndax kenn ku ci nekk na ko yàlla binde na muy gise ak na muy dégge la nga ko wan na mu koy gisee la nga ko wax ak na mu koy dégge kon adduna gannaaw kër gu wutale nit ki na fexee jàpp ak njub te bañ koo wàcc mbubb yu bari nit ñi danañ ko sol adduna moom menn mbubb rekk la jamono menn mbubb dong la nit ñi fi nekk ñooy soppeeku la seeni jikko di soppeeku waaye nit ki moom na fexee sol mbubbum ragal yàlla te bañ koo summi benn yoon
lu jamono lu nit ñi dañ naan lu jamono yàqu-yàqu waaye jamono du yàqu nit ñee yàqu waaye jamono du yàqu jamono moom ni melam dong la mel asamaan si moo doon tiim aadama ma fi njëkk a wàcc suuf sii ci la doon dox ku fi mas a jaar ci diggante bi ci la ne ba nun ñi ñu ñëw fi dañ fiy jóge bàyyi ko fi ñeneen ne ci kon nit ñi ñooy defar wala ñu yàqu kon lu jikko yi yàqu fexee jël jikko ju rafet ji tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàng lii yépp tax suñu borom yónni ko ci jaam ñi ngir mu defaraan nit ñi nga fexe koo jikko woo bul jàpp ni sax léeg-léeg sax nga gis koo xamante ni boo baaxee sax am na ñooñu dañ naan yow da ngaa ñàkk bopp soo bëggee jubal ci sa liggéey ñu ne yow bëggoo am dara déedéet yow rek yaay ki bëgg dara al amaanatu kanzun laa yafnaa jub mooy trésor bu du jeex ndax yow mii ndax jubadi gi ngay def ndax xam nga sa bakkan dana ko fekkeem déet lii ngay lumbal ngir bëgg koo def ci sa poos bëgg koo aaki mooy yow dong ndax xam nga ni mën nga cee jot rek sa bakkan rot foo koy waxee ji muy lëjal waxee duutu mën a teqalikoo mu mukk nit ki day def lu jub di wax lu jub loolu mooy noppale loolu wolof di wax naan wax loo xam ak def loo man boo tëddee nelaw loolu mooy dëgg nit daal boo bëggee tëdd ndalloo del def lu jub di wax lu jub mooy li nga xamante ni moo ni bokk jariñ ñun ñëpp am na menn bokk moom nag mel na ne am na laaj yu mu doon laaj su ko defee ñu mën cee laabirante ak moom ca lanu ca xam bu ko yàlla dogalee. jërëjëf Mbacke ñu ngi santaat bu baax ci waxtaan bi ndax kenn ku ci nekk ci ñun dolleeku na bu baax digganteem ak boromam digganteem ak ay moromam am na laaj yu bari yu nekkoon ci site bi waaye xam ngeen ne jotaay bi du maye ngeen ñu jukki yépp waaye ñu jukki ci koo xam ne laajam daf koo ñor lool mu wax ne man chrétien la maa ngi tudd Francesca Ñang sama borom kër mi ngi tudd Abdou Khader Ñang mu ne njëkk may dugg ci diine chrétien gëstu naa ko bu baax dugg ci bi mu ci duggee it dafa mel ne ba tey samay sikk ak samay sàkk mi ngi ci biir diine ji maa ngi ciy sikk ba léegi mu ne damaa xaw a jannexe ma bëggoon nag ay tontu yu sincère yoo xam ne xeluk doomu aadama du ci dugg ay tontu yu mucc ayib yu wër yu dëggu yoo xam ne xeluk doomu aadama du ci dugg ci lan la sunu borom di représenter ci dunduk doomu aadama ci kan mooy Seydina Isa ak it ci taarixu le salut li chrétiens yi naan le salut mooy li ñu wax ne Seydina Isa dafa faatu ci croix bi ngir ràmm aw ñoñam loolu ma bëggoon ci ay leeral mu ne dama mar sunu borom te wóor na ma ne sunu borom moo def te wóor na ma ne moom mi sunu borom moo def ci man mar gi ma ko mar ngir bëgg koo xam ndax sunu borom njëkk mu lay xamal day jokki ci yow mar ko jóg dox jëm ci moom mu soog laa waññi mu ne nag lii nga xamante ne mooy sama yéene ci mar gi ma mar ci sunu borom ak ci laaj yi may laaj ci fan laa war a tàmbalee ci sama laaj yi ci fan laa war a tàmbalee jëm ci ay tontu ci laaj yi may laaj kon laaj bi noonu la tëddee ci ni ñu ko dégg ak ni ñu ko traduire ndax jëlee nañ ko ci italien yóbbu ko ci français jële ko ci français yóbbu ko ci wolof lu ci dëng ci ñun la waaye lépp jubee nañ ci ko bind muy Francesca Ñang te dëkk ci Italie. li mu wax day wax ju kawe joo xam ne sax kawewaay bi dem na dayo ci ki xam xaqiiqa ndax mbooleem nitu yàlla yépp njëkku ñuy àgg ci yàlla niñ doon yége sunu boroom ni ñu ko doon dunde daanaka àndatuñ ci woon ak seen sago boo demee ci téere bi ñu tabaxaatul kubra bu imaam Shahraani day wax ni bi muy dox te àggagut day dox ba mu yàgg day mel ni diglu xaatif maanaam dara da koy woo te du xam li koy woo lu mu doon boo xoolee sëriñ bi it dafa mel ni ci njëlbeenam
noonu la doon doxe boo liiree téere gaa yu baax yépp boo leen seetloo amoon nañ ak xiir ci yàlla di tuur ay ronqooñ namm ko bëgg ko di ko yàkkawli ko te duñ ko gis kon dafa mel ni moom fi mu ne ñaare nag ñeewaana fi mu waxee nit ne fi te sunu borom subhaanahu wa taala wonu ko boppam wan ngi boppam mooy yëgloo ko ci dëgg ak njub ak ci siraatal mustaqima néewaana ku yëg lii mu yëg te demut ba xam dëgg xaqiiq néewaana sikk si muy am ci diine ji mu nekk loolu moom moo xam lam cay sikk kooku mu indiwu ko duma ca dugg dunduk doomu aadama lan la représenté ci suñ borom la wax suñ borom lan la mooy lépp ci dunduk doomu aadama suñ borom mooy lépp ci dunduk doomu aadama gisoo li ma waxtaan léegi gis nga jëmm ju sunu borom def ci moom leeram nit ñi dañ koy bëgg te duñ ko sañ bañ ndax dañ caa yëge yàlla dañ ko caa yëge te gis nga yàlla nag dafa dàq lu dul moom ci ko mos boo dégloon ñu ne la xam nga fi mu ne nit ñi ñu bari dañu wax xaqiiqa waaye dund xaqiiqa yomb de wax ko gën a yomb dund ko de maa ngi dund ci tasawuf maa ngi dund ci yoon tariixa sàngam waaye di dox di jihaat ak sa bakkan di not sa bànneex ba àgg ci di yëg yàlla kooku meneen mbir la kenn du ko waxtaan boo ko xasee mos nag dara duutu la saf ak a neex xam nga mbirum yàlla kenn mënu ko xam nga ki laaj bi du ab jullit de waaye gis nga ni yàlla def ci moom loolu kenn mësu koo gis te gis nga xaqiiqa day lu am du caagee nit ki da ngay ŋàbb fii sa kurus wala nga nekk ni di julli kii dét nit ki da ngay dajeeg ca mujj yàlla defal tawfiq mu di yàlla di su ko gis waaye da nga dem ba di ko dund ci sa xol dundin wow ku ko mësut mënoo ko xam ki ko mos rek moo ko mën a xam doo ko mën a misaal benn doomu aadama loolu ña ko xam nañ ko ña ko yëg nañ ko ña ko yëguti yëguñu ko kon dunduk yàlla du mooy dunduk doomu gisoo doomu aadama mënta dund ci lu dul dunduk sunu borom yàlla rek mooy aji dund kenn dundut ku dul yàlla rek mooy aji dund kuy dund ci biir dunduk sunu borom googee ci ngay dunde waaye keneen dundut ku dul yàlla kon moom dafa mel ni li mu wax daal xóot na sori na dem na dayo ci yëg-yëg loolu muy wax lépp lu bu dajeeg ndax yëg-yëg bi mi ngi ci moom xanaa la ko dese mooy na ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kooku bu duggee ci lool rek day mel ni njabari Firawna ya keroog bis ba ñu duggee ci diine lañ àgge ci yàlla ndax ci lañ àgge ci martabab ñu rey leen ak ñu ñàkk leen rey moo ñooyam ci ñoom képp Mbàkke dimbale ko wax ko sa bopp wax ko sa bopp wax ko sa bopp dimbale ko wax ko sa bopp man awma bay wax sa bopp kon daraja jim toll foofu boo ko xoolee man téere yi nga xamante ni yër naa leen ndax ci téere laa mën a waxtaane nit yàlla yépp kenn ku ci nekk da ngay gis ni laata ñuy yegg ca daraja yi ñu yegg àggoon nañ ci yàlla amatuñ sago ci sun borom subhanahu wa taala ba ni leen yàlla ubbee kon na xam ni daal yàlla daal li mu dunduk doomu aadama la xaw ma nu mu ko waxee waaye na xam ni daal doomu aadama bi ak dundam sunu borom mënu cee ñàkk
mooy ki ko amal mooy ki ko melal mooy ki ko kattanal waaye nag su doomu aadama ubbi na ci moom doxale na fi rido bu doomu aadama góor-góorloo ba kiiraay loolu dog dana yëg lu mu mënta nett li de boo gisee nitu yàlla yu bari dañuy wax loo xamante ni ñam masut loola xamuñu fu loola féete su ko defee dañuy daal di am fitna ndax kii li muy wax duñ xam fan la ko teg boo gisee nitu yàlla yu bari dem nañ ba àgg ci ne su ma waxoon nangam ñu dagg sama baat su ma nee woon nangam ndax dangay nit ki booy wax ñi ngay waxal dañuy xam li ngay wax xam fi ngay waxee mooy tax ñu mën laa dégg waaye buñ xamut fi ngay waxee xamuñu li ngay wax da nga leen di yokk fitna yonent bi dafa jàngale woon ne waxtaan lii nag nit ñi kem fi seeni xel toll nit boo ko waxee lu sutum xelam rek da nga koy teg coono ak fitna te yow ma ko wax doo ko ci mën a génne ndax su melawut melaw dox war caa mën a génn du ca mën a génn mukk ba muy faatu waaye xaqiiqat day lu am nit ki dama daan dégg Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu ku baax waa ju baax a ngi noonu bari na ñooñ la tax ñu dem ba jublu yàlla wala buñ dajeek nitu yàlla xam nañu ànd ak moom wallahi alxasim moom la damay wax ni gannaaw sëñ Touba sëñ Sam Mbaye lim liggéey ci xoli murid yi ak xoli jullit ñi bu dee dëgg dong tax ñuy wax man de xawma ko liggéey waaw wax dëgg yàlla dong ma ñor nag leneen dooleeku ci waaw ndax nit ki ak defar da nga koy mën a làmb daj ko xam nga di déglu nit doonal ko sàggan ba mu yàgg ngay tàmbalee góorgóorlu ba yegg foo xamante ni jàppoon nga ni fee doo fa mën a yegg ngir déglu goo koy déglu kooku da nga xam ni def na ci yow loo xamante ni sëriñ ba nga su ko jébbul sax defut ci yow dara am na ñooñ lam def ci ñoom seen sëriñ dara defu ko ci ñoom dara nit ñi nag dañoo topp aada waaye ki la gindi ba sa xol jub ci kàddoom ci meloom ci waxam kooko dib sëriñ kat kon xaqiiqa day lu am nekk lu wér boo gisee ñu bari di am jafeñ-jafeñ ci digganteeg ñi nga xamante ni ñooy dox jëm ci yàlla mooy ki duxut jaar ci yoon wi nga jaar jëfuwut li ngay jëf la nga yëg du ko mën a yëg te yow it li nga yëg ndax xëy na bari nit yàlla yoo xam la ñuy wax ci xaal ci lañ koy waxee ak tàngoor waaye duñ ko waxee mukk ci ànd ak seen sago ak seen xel ndax yàlla dana leen ubbi ci ubbi goog fa ñuy waxee day sori déggub doomu aadama bi nga xamante ni xetag loola xeeñu ko te gis ngeen nag lawoon dara woon nekku ci Cheikh Mouhamadul Bachir daa wax ni lees wut nees ko daan wute amee ko nees ko daan amee bu kenn jàpp ni ngëneel ña njëkkoon dong mu ñoo ko yóbbu defe ni yàlla amatul dara ci kaw suuf tey la fi yàlla gën a ne te du fi jóg mukk ba abadan nit ñi tey jii lañ gën a yittewoo yàlla tey lañ ko gën a bëgg tey lañ ko gën a jublu lu tax ñu jàpp ni moom la ña njëkkoon ñoo ko yóbbu ngëneel ña njëkkoon ñoo ko yóbbu fu ñu koy teg am na dañ dut ay nit am dañoo ajowut lu baax am yàlla mi ko doon joxe dafay jóg am daa jeexal mukk yàlla jógu fi moo leem garaat bu yàlla doon joxe garaat yaa nga fa yàlla ku def lu wér lu wóor rafleel sa xol bii ci lépp lu dul yàlla jox sa bopp yàlla te muy dëgg ci yow tanga daje bunt kenn mënu laa tee jàll loolu mooy lu wér kéng loolu nañ ko xam nañ jàpp ni lu baax ma nga fam newoon ba tey te du bon mukk lu bon ma nga fam nekkoon ba tey te du baax mukk ngëneel yàlla doon joxe it du jeex fa moom tey la fa gën a bari ku dox nam war a doxe melowoo nam war a melowoo lay ëpp ciiram ci lu baax yàlla jox ko nit ki nag da ca bari loo nit ki daraja yi nga xamante ni mooy daraja yi gën a kii mooy ñi nga xamante ni dañuy jaamu yàlla ñu ngi julli ñu ngi woor waaye foofa la ñam waaye ndax da ca am loolu nag nit ki mën naa góorgóorlu lool te du tax mu dajeek loola nag defe naa ni sëñ Darou Assane Ndiaye sëñ Touba daa waxoon ni la ko góor di rawe ci yàlla la ko nit di rawe ci yàlla du lu góor gi takk tubéy di def léeg-léeg nga gis fee koo xamante ni xëy na sax bariwul ab coono lool waaye yàllaa ko baaxee rek ubbi ko yàlla day def loolu day ko baax ubbil la loo xëyante da nga gis ku la gën a yàgg ci jub fopp gën laa góorgóorlu fopp gën laa farlu fopp te xeetoog loolu sax moom xeeñu ko
mooy tax Sëriñ Tuubaa ni képp ku aju ci ki àgg ci yàlla da nga yegg ku ajuwut ci ku àgg ci yàlla doo dem fenn. kon yàlla na nu yàlla defal tawfeexi daje bunt te may nu yitte yi mën a dugg ca bunt ba loolu lu am solo la. kon soxna si lim wax sikki yi mu am moom moo ko xam waaye na xam ni dundug doomu aadama moom yàlla mënu cee ñàkk ndax yàlla mooy dundug doomu aadama ndax doomu aadama josaanam lépp boo ko toppee ci yàlla lay dellu kon doomu aadama mu wërta mën a teqalikook yàlla lu toll ni lax sa moo tax ku defar ngaa jihaat ak sa bakkan ba genn ko bu ne yàlla du jug ci sa xel ak sa xol loolu la nit ki war a dunde loolu mu wax ni liñ daaj yonent yàlla Isa lu ma ci fàtte nag danga ma koy fàttali yonent yàlla Isa liñ ko daaj nga xam ne dafa mel ni moo tax dafa sacrifier boppam ngir aw xeetam loolu lu wér la mi ngi mel ni saxaaba yi nga xam ne dañoo ŋàbboon seen jeesi génn seen kër bàyyi seen alal bàyyi seen njaboot ngir kawel baatu yàlla loolu du caa génn jëmmi daaj gam daaj boppam ci sayir nii daaj gi ko daaj deret ja di tuuru mu loolu mooy leen a xeet déedéet yàlla daf ko yónni ak njub bëgg nit ñi jublu yàlla bëgg nit ñi wéetal ko ay noonam ne ko lii du fi amee dëgg googee ak kawel baatu yàlla googee ak kawel njubug yàlla googee moo ko jaral bakkanam ngir loolee jàll ba ñépp man cee jariñ xam nga mënoon na caa rocceeku leneen nit mënoon naa xew waaye ci la ne ba niñ ko faate nga xamante képp ku ñëw gannaawam da nga ni kii de kaweel baatub yàlla kaweel njub kaweel dëgg wane sunu borom moo tax ñu rey ko ngir diina ji jàll kon xet li gi li tax maanaam loolee mu mel ni daf ko def ngir xet li nit deretam jooju mu tuur moo xet li doomu aadama yépp mooy dëgg gi mu ko tuur njub gi mu ko tuur ngir kaweel baatub yàlla gi mu ko tuur ngir ñi ci des ñépp mën a jariñu xamoo fi mu ne réew moo man di dem li ñuy wax révolutionnaire am réew li ci ëpp dëgg bu lu du dëgg bu taxawee ña ko fay jëlee war a faa teg dëgg li ci ëpp faw ay nit faatu ca faw ay nit ñàkk ca faw ay nit am ca ay gaañu-gaañu foo boo seetloo lislaam laata muy taxaw ñaata nit ci faatu yonent bi lu ne daj na ko damm nañ bëñam toj boppam ngir lan ngir kaweel baatub yàlla xam nga Quraysh nee nañ ko mën nañ laa takkal soxna soo soxla mën nañ la koo takkal indil la loo soxla ci alal mën nañ la koo jox boo bëggee nguur mën nañ laa teg suñu bopp muy loolu lépp soxlawuma ko na baatub yàlla kawe ñëpp dugg ci njubug suñu borom gi kon boo gisee ne Sayyiduna Isa def même ñi nga xamante ni adduna képp la ñuy wut am lu leen naqari ci seenum réew coppite laata muy am ba doxee nañ ko bëggee boo ko xoolee révolutionnaire yi am ci adduna bépp yow mi jàng histoire faw ay bakkan des ca faw am ñoom danañ sacrifier seen alal am ñoom danañ sacrifier seen bakkan ndax njub taxaw murid yu njëkk yi lu ne daj nañ ko dóor nañ ñenn ñi rey nañ ñenn ñi dàq nañ ñenn ñi seeni kër ñenn ñi nangu nañ seeni soxna lu ne daj nañ ko ngir dëgg waaye ndax nun ñi dëgg jaral nañu loolu nañ seetaat suñu bopp ku ci duggoon ci mbir de mu wër nañ li may dëgguñu xiixaan la képp boo def tàppet daw boo nee sab goro ne boo fay dem may nangu sa soxna si nga dem ne xiim toog di xoole waccal soxnaam te dem ci yàlla yàlla jox la soxna su dut fay mukk du ñàkkub taar mukk ñu ne la dañ lay génn sa kër yàlla ne la danaa la dugalal ci kër gu dul gent mukk te kii këram gi day gent danaa la dugal ci kër gu dul ràpp mukk te kii këram gi day ràpp ñi doon kaweel baatub yàlla sacrifice yooyu ñu doon def ci seen alal ak ci seen jëmm ngir baatub yàlla mën a kawe ñeneen man cee jariñu ndax nun ñi buñ toogee fii di dund lislaam saxaaba yee tax biñ koy jokk jalaate ba agsi fii ci réew mi bu fekk toni bi tubaab yi dikkee am nañ résistance boo xamante ni ñoo nekk ci seen kanam biñ bëggee dugal seen diine bëgg fee dugal seenub yar am ñu taxaw temm mu jaral leen seen bakkan jaral leen seen alal kon nun ñii duñ toog ba doon ay jullit nun ñii nag mbir mi dafa ñëw ba yomb ci nun lool ñu war ko mën a dund dundin wu rafet ñu sàggan nekk ci sunu bakkan ak sunu bànneex di ay yëfu si kenn mënut a xam kon nag nanu góorgóorlu nanuy farlu kon Sayyiduna Isa sacrifice boobu mu def li ko waral nga xamante ni suñu borom natt na ko ci loolu mu nangu ko ni mu doon nattoo yonent yi ko njëkkoon sacrifice yi ñu doon def yépp ak ñi àndoon ak ñoom mooy ngir kawel baatub yàlla comme nam doon yërmande ci chrétiens yi loolu mooy diine jii mu doon yëkkati dëgg gi mu doon yëkkati njub gi mu doon yëkkati
dem na ba mu jaral ko bakkanam xam nga loolu day daal nekk jeexit rek ci sayir waxuma la baatin ndax fii ne am na ñoo xam ne dañuy nangu léegi ñu daaj seeni loxo ba fii may toog di wax ak yow ngir gëm ni daajoon nañ ko ci kon sacrifice boobu dafay jeexital nit ñi kii téye diine sax te aggut ci nangu ñuy daaj loxoom ci sayir day téye diine jo ba mu dëgër këng am na ñu àgg nañ ci sax di ko roy ngir bëgg ñuy dagg ñu gor ñu daaj seeni loxo nañ ko daaje woon moom boo xoolee siixa yi ni nga rey woon Seydina Xuseyn bu bisu Karbala bi dikkee Xasora bii ay paaka la ñu yor di dagg seen yaram yi seen deret ji di tuuru ndax lan ngëmam googu nga xëy ñoom boo xoolee seen si la ak kaweel ak njubam kon lañ koy laa biire lii mu wax lépp Sayyiduna Aysa li mu doon dund lépp na xam ne mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi yonent ya ko jikkoo nit moom lañu indi lii mu wax lépp it bu duggoon ci lislaam te daje bunt mën na koo yëg yëginu rafet te sikki sàkk yi muy sikki sàkk yépp bu duggee ci leerug lislaam mu deñ waaw lii mooy li nga xamante ni mooy li ñu ko doon tontu di ñaan sunu borom defal ko ndimbal defal ko tawfiq gindi ko teg ko ci siraatal mustaqim bu ma yëgoon lenn la wóoteeg li mu waxit nag dama koy wax loola waaye jéem naa nag sama kam kàddu xaw ma ne saam xel dugg na ci xaw ma dugg ci waaye loolu daal mooy li ma teewlu man ci li ma koy tontu asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbacke ñu ngi sant bu baax mbokki taalibe itam ñu ngi jéggalu ci jottali laaj bi nu mu mën a tëddee rek dañuy bañ àq suñu diggante ak mbokk yi nga xam ne bitim réew lañ nekk bari na ci ñu bari itam ñoo xam ne ñu ngi dugg ci site bi di sant ak ngërëm sëriñ bi waaye itam di laaj ay yoon wu ñu mën a jaar ngir jokk ci moom loolu bari na am na ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi jokkoo ak moom bitim réew moo tax laaj bi nu mu mën a tëddee rek dañuy bañ àq suñu diggante ak mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi moo tax ñu koy jotal ndax sëñ bi képp ku jóg jëm ci moom te jaar ci yow te àggul ci moom loolu dara jaru ko ci kaw suuf àq boobu la ñuy bañ ndax moom mii mës na maa wax ne bàyyi fari képp ko doon àndal démb te waxoo ko taw feex gi ngay dund soo liggéey di ngeen ko layoo ci kanamu suñu borom loolu mooy tax képp ku jóg rek de jëm ci sëñ bi ñun lañ ca mën rek la cay sunu wàll te sëriñ bi santuñu ko dinañ ko matal moo tax ñu ngi jégalu bu baax a baax ci ni ñu jottalee laaj bi ak itam ni ci sëriñ bi tontu salaamaaleykum wa rahmatullah. kon noo ngi ñaan sunu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko daje bi yàlla bu mu doon sunu mujjug daje yàlla na sunu borom defal tawfiq defal nu xéewal defal nu mucc defal nu sutura defal nu gudd fan gu ànd ak wér te sax ci ak njub yàlla na sunu borom bokk jéggal mbooleem sunuy racc-racc ci sunu digganteek moom ci pas-pas ci kàddu ci jëf te noonu ci sunu biir it ñuy baalante xaq nañuy jéggulante nañuy baalante xaq nañuy dimbalante te yàlla rekk tax nit ki koo nekkal ab diir war nga koy jéggulu ndax xamoo ndax tooñ nga ko ci sa wax wala ci sa jëf wala ci sa mel man de maa ngi tuubal yàlla tey tuubal jullit ñépp te yàlla rekk tax noo ngi ñaan suñu borom fekk lañu ko at yu bari te fekkin yëpp rafet te ànd ak sutura képp ku fi indi aajo ju man di doon su gënee ci yow yàlla na ko yàlla faj su gënut yàlla na la yàlla watteel la gën ku fi indi jàngoro yàlla na ko sunu borom subhaanahu wa taala teggi nun ñëpp yàlla na sunu borom bokk xiir ci boppam te defal nu njub te saxal nu ci siraatal mustaqima maa ngi dénk njaboot gépp fu nu mën a ne te di ci jiital sama jëmm ak bokki jullit yépp nañuy góorgóorlu ci ragal yàlla nañuy góorgóorlu ci maandu nañuy góorgóorlu ci rafetal nañuy wattandiku werante rawatina jamono yi ñu toll werante wi bari na lool ba dem na doyo waaye ku xam ni loo wax danga ko waxaat danga wax loo xam te noppi réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ndax kat amuñu mel réew muñ mën a demaat de ay moom ku ko xamut dong moo koy ñoddi kon ñi ci kaw ak ñi wut a dem ca kaw nañuy delloo ci seeni xel
te xam ni adduna day romb te day jàll te dara amu fi solo te lépp dañ koy nettaliwaat ëllëg képp te kenn ku ne gis nga bakkan bu rot sunu borom dafa wax yonent bi sallallahu dafa wax ni benn bakkanu doomu aadama nga fexe ba mu rot mi ngi maana woone nga dañal adduna jëpp loolu dafa mat a baxel kon bakkanu doomu aadama bu rot ku ca doon am benn responsabilité xamal ni ëllëg da nga ko lay ak sa borom ëllëg yomal xiyam moo xam ne ca kaw la moo xam ne ca suuf la moo xam ne ca diggante ba la loolu nañ koy bàyyi xel kenn ku ne na delloo si xelam xam ni réew mi nekk na fi lu yàgg te dikkoo fi da nga fi jóge lu yàgg réew mi ne fi boo xamee loolu rek da nga rafetal génne ci sunu bopp yi ak xir génne ci sunu bopp yi ak bëgg adduna te defaraat jikko yi waaw defaraat jikko yi am na solo lool ñiy jiite ca wàll buñ mën di doon nañuy defaraat jikko yi ñiy xëccoo réew mi nañu dellu si seeni xel kenn ku ne ni ma ko waxee léegi réew mi na fi ne na fi lu yàgg te di ko fi da nga fi jóge lu yàgg réew mi na fi kon kenn ku ne nay góorgóorlu ba lay indi aw fitna lay indi aw ay doo ko wax doo ko jëf doo ko melawoo kenn ku ne nag yaa gën a xam sa bopp ku ne xam na lam def ku ne xam na lam def jaadu naam jaaduwut kenn ku nekk boo delloo ci sa xalaat delloo ci sa xel da nga xam loola waaye ku ne na bàyyi xel ni da nga taxaw ak yàlla ba jàpp ni yow dong la bindoon soo ko gëmut it xamal ni bis dana dikk sa ñàkk gëm goo gii wala muy doo doon looy sikki sàkka mu nekk lu set wecc lu leer naññ loo xam ne boo ko làmbee daj ko te kenn du mën a dox sa diggante ak sa borom ëllëg kon ñëpp nañ maase delloo si seeni xel di def luy jur jàmm di wax luy jur jàmm jàmm dees di def lu koy jur dees di wax lu koy jur dees di meloo lu koy jur ni nga xam ne aw ayit safaan bu loolu rekk la kon lu mu doon nañ cee seet yàlla bu baax ñi war a wax ku mën a doon ndax ñu bari boo waxee ñu ne kilifa yi diine wax waaye nit kenn ku ci nekk am na lu la war responsabilité bi warul kenn wàcc kenn ku ne am nga ci wàll ba ci ka jàpp ni moo gën a suufee ku mel ni man war ngaa seet na nga xamante ni boo ko defee donte kenn la coy roy wala boo ko waxee nit kenn dégg ko bul tàyyi ca wax loola waaye bu ni su ma waxee kenn du ko dégg déedéet del wax waxu jàmm di jëf-jëfu jàmm ndax jàmmkat la koy sabab mooy di ko ñaan ak di ko sabab lay tax jàmm am mooy di ko ñaan ak di ko sabab bari na ñooñ boo waxee ñu ne réew mu diw tëdd fa wallaahi boo demee Égypte la fa tëdd ci ay wëli yu kenn xamul nu mu toll boo demee Tunisie noonu boo demee Libye noonu boo demee Iraq noonu fu ci ne ay wëli yu kaamil ñoo fa tëdd waaye wëli yooyu jóge nañ fi wuy ji nañ yàlla adduna nun noo fi des ñoom liggéeyal nañ yàlla ba yàlla gërëm leen ñu wuy ji yàlla kenn nekkatu fi ci adduna loolu nañ ko xam réew mii nun noo fi ne nooy jub di jubal di wax lu rafet di jëf lu rafet melowoo ko sunu adduna jag nun noo fi des ñoom liggéeyal nañ yàlla ba yàlla gërëm leen yoon wi mu jaaroon ba yàlla gërëm leen fi lañ ko wàcc dem kon ñoom wuy ji nañ yàlla ña nga fa yàlla di leen teral seeni jëf gërëm leen kon nun ñii ñoo fi des te kenn mënta génn réew mi di jëggaani fenn bala ngaa xam fitna dëgg dangay seetaan télévision réew yi fitna am tey kan ci nun ñi moo waaj génn këram ànd ak soxnaam lemu mat laam téye di waaxu jëm fan ñuy woote ay xamuñu li ñuy woote de kiy def ngir nit ñi di def ay it xamut li muy def loolu nan ko ba xel bu baax ay baaxut fitna kenn du ko wut te fitna ay du yam ci bopp borom mooy tax ku séen ay di dikk bul toog fa nga toog naan man day dar sama yónni ko ah kay koo man di doon rek saw yoon a ngi ci ndax man ngaa dem ba mu laal la man ngaa dem ba mu gariku la kon lépp luy def luy sabab jàmm nañ koy wax lépp luy jur jàmm nañ koy wax kenn ku ci nekk nag xam nga la nga def ba tax fitna di am kenn ku ci nekk xam nga na ngay def ba yëngal fitna kon ñëpp nañu delloo si seeni xel ku ci dut ab jullit sax war naa delloo si xelam loolu defoon naa ci waxtaan wu yàgg ci wàllu googu nit ki gëmut dara sax xanaa war naa am ay njaboot war naa am ay soxna mu bëgg boo liggéey bu fi jógee ñu ne ah diwkat def na fi loo xamante ni tabarkàlla kon ñiy wut nañ wutinu rafet ki am na téyeteenu rafet te bu yàlla dikkee mu xam ni lii ci ay loxo la jóge woon ñëw ci loxoom faaw mu jóge ci loxoom dem ci yeneeni loxo loolu du lu mën a ñàkk nit lu waay am dénkaane la liñ la dénk nañ bis dana ñëw kala ko dénkoon fab ko kon réew mi nañ fi sababu jàmm
te di ko ñaan xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk bu ci kenn xeeb boppam man mi bi ma tàmbalee am ay facture courant ki facture ndox laa xam ne man kat ndekete ci ñuy tabax réew mi laa bokk bis bu set ñu dama dagg ay TVA nangam pour cent sama xaalis di ca dem kon li ñuy tabaxee lépp ci laa bokk kon wuroo taxaw rek di seetaan waaw kon réew mi nag fi mu ne manqué na lool li ñuy wax société civile bu wér waaw te loolu li ma ko waxee léegi kilifa yi diine yi ñoo ko man waaye kilifa yi diine yi defe naa ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci lim jàngale te indi te ba fàtte ko indi dafa wax ni borom xam-xam yi ñooy wuutaa ko ne yonent yi feeg jaxasoo wuñ ak buur waaye heure buñ jaxasoo ak buur na ngeen leen wattandiku dana bari kilifa diine kat na muy waxee da ngay xam xel ni kii moog buur a ànd